may sponsor amone moy sun partenaire yi nga xamne ñoo ñu yag di gungé di ñu dolel bokku na ci TBC Touba Bichri Création amone ko TBC ñoo ñu nak ñoy stylist yu magi la ilay la lu ñu ñew rek da fay rafet ma sha Allah ak ñoo xam tendance ba paré né na la lepp lu ñu ñewal sur mesure lay doon ñi ngi fofu ci Cambrène Tali Jagambay numéro bi 77 318 57 64 bokku na ci nak sunay bokku na ci nak sunay sponsor Ousseynou Laye Production amone ko promoteur bu mag ba ngoko l'ami des lutteurs l'ami des amateurs de lutte ak ko koy borom takusan yu magi amane ko bokku na ci aussi nata ngom bawor production ak ku len xam xam ci ay takusan yu mag waye ko xam bawor production nak xam ko aussi nak ah ci beus yu reuy ma sha Allah ak bokku na ci suno sponsor arok mur du service waaw maneko yeen ñi soxla sable yeen ñi soxla gravier neena volume bu ngeen bëgg rek arok multiservice dañ koy dektel ak kep ku yëngu ci btp bis bo jokk ak arok multiservice bëgg ay waye bokku na ci suno sponsor prokhan fer pf ah mané prokhan fer ginnaw bu mu ubbe boutique bu mak fi ci diwanu dakar sawru gay nek fofu di doxal lu ngeen bëgg ci fer mu dektel leen ko dafa ubbi benen boutique bu mak fofu ci diwanu pout amali gay nek fa di doxal prokhan fer ñoo ñoy wa kër cheikh adama gay man ngeen jokk ñom ci 77 531 30 60 wala ngeen jokk ak Malick Gueye mané ci put ci 77 709 60